jomb naa di ko wax am na loo xam ne jomb naa di ñàkk wax dëgg rus naa sax jàkkaarloo sëñ Babacar Si wax loo xam ne dëgg barki sëriñ Babacar Si ñi ma jàkkaarloo nii Balla Gaye amuñu benn problème polémique mi nag bari na wax gi bari na mais bu ñëwul am na loo xamante ne tey dafa am loo xam daf ko dal ci diggante ni empêchement. ah moom mooy décès nit ku génn àdduna ah kooku nekk sa nit dafa amoon décès. loolu la saakee su wax ok. yaa ngi dégg mais tey nit bu amee décès nit ñi lan mooy seen problème man maa ngi gis ma seetaan émission de sama rakk ji saakees mu waxtu la rafet journaliste bi na ko gis naa ne Lac de Guiers 2 gis naa Lac de Guiers génne benn audio pour wane ko est-ce que war na génne audio bi mais audio boobu ma def noonu pour wan nit ñi ne man sama diggante ak Balla Gaye yaa rien man leeral nga ci jublu leeral pour wan ne woo naa ko téléphone envoyé naa ko audio mais loolu dara nekku ci sama diggante ak Balla Gaye de lépp jàmm lay mësaan nit ñi bu ñu mës a xalaat ne seen kër àdduna maa Balla Gaye de dinañ am problème barki Sëriñ Babacar Si ma jàkk et puis su ngeen am problème lan moo leen war a mën a boole. loolu moo ma jaaxal man mais nit ñi dafa mel ni maag Balla Gaye bu ñu toogee gisante wuñu rek ñu ne actualité bi moom mooy lan Balla Gaye 2 am na ak Lac de Guiers problème mais nañ bàyyi Balla Gaye consi ci wax waaw Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye dañu am problème amuñu problème ngir yàlla wu rasuuli ci jëmm Seydina Muhammad ci jëmm kilifa gi nañ ñu bàyyi ñu nekk ci jàmm